bokk na ci ngëneel rek moom suratul an'am am na jagle muy bokk na ci saar yi nga xam ne dañoo tàmbalee alhamdulillah muy juróomi saar bokk na ci moom mooy benn bi alhamdulillahi li si xalaq samawati wal arda wa jaala sulumaati wa nuur summa allasina kafaru bi rabbihim yaxtiluuna kon mu ngoog ñaareel ba alhamdulillahi allasi ansala ala xabdihi alkitaba walam yajcal lahu hewajan qayma ñaareel ba ñetteel ba surtu saba yi alhamdulillahi lasi lahu maa fi samawati wa maa fi l ardi wa lahu lhamdu fi laaxirati wa huwa alxakimu alxabiru ñeenteel ba alhamdulillahi fatiri samawati wal ardi jaa'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa sulaasa wa rubaay sidu fi xalqi maa yasaw inna la ala kulli shay'in qadir juróomeel bi mooy alhamdulillahi rabbil alamin kon juróom-ñaari saar yi ñoo tàmbali alhamdulillahi rabbil alamin kon am na jagle góog waaye itam moom rek moo am jagle wàcc màkkatul mukarrama ba noppi saar yu yëpp moo wàccee ndoor waaye li gën a yéeme guddi la wàcc saar yu lépp moo wàccee ndoor te guddi la wàcc te yonent bi neen suratul an'am ba muy wàcc juróom-ñaar fukki junnee malaaka ñoo ko doon gunge ba muy wàcc di ñëw juróom-ñaar fukki junnee malaaka ñoo ko doon gunge kon saar yi am na ngëneel loo xam ne beneen saar amul ko boo déggee ñu la suratul baqara màkka la wàcc wala ñu la suratul al imran naan la nangam fii la wàcc fa la wàcc tekkiwul ne saar yu yëpp comme ñu ne suratul baqara Madina la wàcc al imran Madina la wàcc nisaa Madina la wàcc maayida noonu tekkiwul ne saar yëpp moo fa wàcc ne déedéet am na laay yoo xam ne wàcc nañ Madina am na laay yoo xam ne wàcc nañ Màkka am na laay yoo xam ne wàcc nañ diggante sàngam waaye fa bopp saara wàcc la ñuy tuddee ne foofu la saari wàcc kon loolu itam ñu bàyyi yàlla ko xel baax a baax suratul an'am mii kon moom ci saari màkki la ci guddi la wàcc waaye lépp wàccee ndoor te yonent nee na ba muy wàcc juróom-ñaar fukki junne malaaka ñoo ko gunge mu wàccal kon saar yu bëri ngëneel la dana nettali xisa yu bari rawatina ci ay yonentu man ngeen lu toll ci ñaar fukki yonent ak juróom dana ko nettali ci biir lépp dana ko nettali kon mu ne wali hab maa ngi lay ñaan nga may ma yow yàlla bi suratul an'am ci barkeb suratul an'am kaw naka lii maanaam nga nekkal ma rek bil jóodi ci tab ci ay may wal inhami ak ay xéewal nga nekkal ma rek ci ay tab ak ay xéewal loolu moom def naan suñu borom nekkal na ko ñëpp gis nañ xéewal ak sëñ Tuubaa yi amul fenn fu mu xaj saa yoo xëyee di gën a gis loolu jommal te borom moomee nga xam ne moom xéewal yi yow saa yoo xëyee yow muy ab taalibeem di gën a jomme ci xéewalam yi nee na bul foog ne xéewal yi maanaam fay suñu borom fay na ko wala yonent bi jox na ko dara déedéet nee na loolu du dara ci la ngay gis mu ngi mel ni ab paan buñ duy ba mu fees dell lay xapp rek moom ngeen di gis fii ci àdduna waaye la tax ñi duy paan bi moom yow mal xiyaam lañ koy xam lépp lay leer foofu kon kaw na ko lii nang ma nekkal bil jóori ci tab wala inhami ak xéewal gis nga sëñ Tuubaa bu indee saara alquran da cee ñaanaale boromam mu may ko mu nekkal ko bu indee turu yàlla wu mu bokk ci 99 yi da ngay gis mu def li ñuy wax salaatu wasalaam sàkk ko ci yàlla mu julli ci yonent bi boole ci ak sant lu yéeme la rabbee xasida gi mu ne wasalli bi taslimi ya muhayminu ala lasi baxda duha yu hayminu mu ne wasalli yàlla nga doolu xel yow yàlla bi taslimin aku mucci ya muhayminu yow yàlla mi nga xam ne yaay ki jàkkaarloo lépp muhayminu buñ ko dee firi mooy koo xam ne masalan ni nga tiimee sa loxo bi sa tenq bi di ko xool gis lépp noonu la yàlla mboolem lim sàkk ci kaw diggante asamaan ak suuf noonu la jàkkaarloog moom mu ngi mel ni yow mu tiim sa tenq li te pourtant yow boo tiimee sa tenq li sax da nga am loo xam ne doo ko gis daanaka yàlla nag lépp la gis mu ngi mel ni ku sëmp ab siisar di gis lépp buñ ko doon misaal waaye yàlla duñ ko misaal fenn muhayminu daal mooy ku gis lépp mooy ku jàkkaarloo lépp moo tax ma ne wasal yàlla nga doolu xelu bi taslimin ak mucc yaa muhayminu yow mi jàkkaarloo lépp te seede lépp xaalal la si ci yonente bi nga xam ne baxda duha saa yu mosaana ñaan ba noppi yu hayminu danaan amiin day aminu maanaam yonent bi dafa bokkoon ci ñaanam buraat ñaan bu ñaanee suñu borom ba noppi danaan amiin moo tax yonent bi daan na wax ne dee leen ñaan bu ngeen ñaanee ba noppi dee leen wax amin kon ñaan di wax amin dafa baax ndax nee na boo waxee amin sa amin gi dëppook aminu malaaka yi suñu borom day nangul ñaan ndax malaaka yi booy ñaan ñi ngi naan amin bu fekkee yow nag danga ne amin mu dëppook bu malaaka yi suñu borom da lay nangul sa ñaan kon nag ñaan dafa baax lool ak lu mën a jural nit ki
ak nu mu amee njëriñ moom ñaan. moo tax mu ne wasalli yàlla na nga dolli ko bi taslimin ak mucc yaa muhaymin yow yàlla mi jàkkaarloo lépp te seede lépp yàlla na nga dolli ko ala la ci yonent bi nga xam ne bax du doa saa yu mosaana ñaan ba noppi du ci teg leneen yu haymidu lu dul aminu danaan amin rek. kon yonent bi fii rek la nekkoon mu ne waxoo moom yonent bi kii may wax ne saa yu mosaana ñaan ba noppi danaan aminu rek mu ne saximu mooy njiituk anbiya yi saximun mooy njiituk anbiya mboolem ñi yàlla solo ba noppi yónni leen 124 000 yëpp. arab bu ne saxeem mooy ab barab ku ca gën a ràññeeku kuñ ca gën a ràññeeku mooy saxeem bu ne saxeem moo tax gis nga sax daf mel ni indi na ko ci kanam mu ne ay li mu ci nam mu ra'is mooy njiit mooy seen njiit ñoom ñëpp bu ne ra'is nag mooy président ba ñoom ñëpp mooy seen président bu ne saxeem nag mooy barab ba nit ñi la ñuy bëri mooy ku ca gën a ràññeeku kooku mooy saxeem bu ne ra'is nag mooy président ba moo tax ma ne waxu moom yonent bi saxeem mooy njiituk anbiyaaw mu ne ay li mu ci nam ra'is mooy seen njiit mu gën koo feddali sax mu ne jamihim ñoom ñëpp waaye li yonent bi da nekk seen njiit terewul na ñoom dañuy suufe wala seen daraja dafa wàññeeku de déedéet. moo tax Sëñ Tuubaa nu muy teggee yonent bi dafa yéeme maanaam fu muy teg yonent bi la du teg benn yonent te du fa mos a jéem a teg benn yonent ndax bidayatul maahi nihayatul xiyaar faddalahu alal warasul ixtiyaar nee na buñ doon nettali yonent bi ak moromam yonent yi nee na yeneen yonent yi fañ dem ba seen ngëneel em fa seen dayo em foofu la yonent yàlla moo tàmbalee di dem moom kon mooy ngëneelam rek kawe na leen ñoom ñëpp moo tax mu ne faddalahu alal warasul ixtiyaar mu ne yonent bi nag nu mu amee daraja seen kaw noonu nekk seen njiit ñoom ñëpp terewul ñoom ñu wàññeeku daraja de terewul ñu suufi itam déedéet mu ne waxum terewul ñoom maxan mboolem seen xurun ay sang lañ ay gor lañ roos ay njiit lañ ay kilifa lañ ay njiit lañ ba tey ra'is boo ko waxee mooy président waaye roos nag mooy kii ci bopp bi la nekk kii ci bopp bee kii ci bopp bee ñoom ñëpp ay njiit lañ daal ñoom ñëpp kenn ku nekk fii la yàlla yónnoon yaa ko jiite woon waaye yonent bi moom lépp moo ko jiite. kon waxoo moom saim mooy ki gën a ràññeeku ci bindee fi al anbiya ci anbiya yëpp waaye ay li ma ci nam ra'is mooy seen njiit jami xeexem ñoom ñëpp waxum ñoom yonent yi li leen yonent bi ëppee daraja nag terut maxaan ñoom ñëpp xurun ay sang lañ ñu weex tàll lañ ay gor lañ ruus ay kilifa lañ ay njiit lañ mu ne salaatu googu nag wa alihi moo ki waa këram wa sahbihi ak ay sahabaam wal muminina ak mboolem way gëm ñu góor ñi wal muminaati ak mboolem way gëm ñu jigéen ñi yaa habibal mushinin yow soppem ñi nga xam ne dañoo lagg jëm ci di toroxlu seen borom ca yàlla soo tot mu ne yow suñu borom salaatu googu mu junjoon doon boole ci tagg yonent bi te mooy wasali bi taslimi yaa muhaymin ala la si baru daaw yo aminu léegi salaatu googu moom la wax ne nag bi mu taggee yonent bi ba noppi mu ne salaatu googu bu mu yem ci yonent bi da ñëw ba ci waa këram ak ay sahabaam ak way gëm ñu góor ñëpp képp koo xam ne am nga iman rek te nekk góor rek salaatu gi na ñëw ba ci yow kon salaatu gi dafa yaatu waaye nag képp ko am iman te nekk jigéen rek salaatu gi na ñëw ba ci yow mu ne ko yaa abibal musaynin yow mi nga xam ne yaay soppeek mboolem ñi nga xam ne dañoo lagg di toroxlu jëm ci yow yow suñu borom tabaaraka wa taala salaatu gi daan na nga ko sotti ci waa këram ak ay saabaam ñoom ñëpp moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam wali yaqalit minanal asrafi wa xayrihim bi suratil laxraafi ba tey mu ñaanaat geneen ñaan gu am solo mu ne waqalit yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga biilal dàkk li lay ñeel ma min na na koomuk al asrafi koom yu tedd yëpp fu mu mën a nekk rek na ko noqeet ñëw jox ma teg ko sama tenqali moo tax Sëñ Tuubaa moom njëriñ yi mooy borom njëriñ yi lépp a ngi ci loxam te du ko génn maa ngi lay ñaan nga biilalal ma koom yu tedd yëpp wa xayrihim ak yu dul ñoom sax gis nga ñaan Sëñ Tuubaa nu matalee maanaam koom yu tedd yëpp fu koom mën a nekk te na nekk koom na am njëriñ rek na tudd koom rek te am njëriñ nee na nga ko saxal sama tenqali waaye ak yeneen yu nit ñi xamut sax yeneen yu nit ñi xamut na nga ko jëlaale teg ko sama tenq lii moom ko moo tax mu ne waqalit maa ngi lay ñaan nga saxal dàkk lii ñal ma minanal asrafi koomi way tedd yi koom yëpp koom yi nga xam ne ci loxo ñu tedd ñi la ko yàlla tegoon ak yi nga xam ne xamuñ ko sax yëpp na nga ko jël teg ko sama loxo bi wa xayrim ak yu dul ñoom sax waaye nag na nga ko def bi suratul ahraaf ci barkeb suratul ahraaf
ci yàlla. kon suratul Araf ngoog moom it ci saari màkki la toll ci 206 laaye riwaayatu Warsa ak Hafsa yëpp ñoo tolloo. Araf nag li tax mu tudd Araf rek dañ koy tënk bu subaa ñu ñëw gën koo leeral ndax waxtu wi daa mel ni jeex na. Araf diggante aljana ak safara la nekk mooy ñi nga xam ne jaamuwuñ yàlla lu leen yóbbu aljana waaye defuñ bàkkaar ba leen yóbbu safara ñoom moom ci diggante bi la ñuy nekk. waaw nga xam ne ñoom ñoo teene waa safara moom ñi nga yëg méttit yu bari waaye ñoom nag yëgaguñ la waa aljana da yëg ñoom waa Araf waaye ñoom nag danañ dem ba fekk ji waa aljana bokk ak ñoom aljana. waa safara danañ leen yooxoo nu ne dañ leen ko yooxoo waaye ñoom it danañ yooxoo waa aljana nu ne ngir bëgg a dem fekki leen. waxum yet ma woon alxuraan nee na ñi ngi yaakaar seen yaakaar bu yàggee danañ ko am mooy dem aljana fekki leen fa. wa isaa surifat absaarum tilqaa asaaba naari qaalu rabbana la tajxalna maal qawmi saalimiina wa naada asaabul ahrafi rijalan yaxrifuunahum bi seemihim qaaloo ma axna ankum jamhukum wa maa kuntum tastakbiruuna. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.